mbokk yi ñu dikk ci troisième partie histoire jëmm ji di wuyoo si Thiendella mi nga xam ni dafa takk jabar si faratag yàlla ak sunnas Muhammad waaye guddi gu nekk bu bëggee jaxasoog ak jabaram maanaam bu bëggee sëy ak jabaram ci guddi gi da koy fay xaalis bu weex tàll ngir mën a doog a yegg ci kawam allahu akbar mu nekk histoire bu doy waar bu yéeme balaa loolu nag ñi ngi leen di ñaan bu dee yéen a ngi soog a yem ci sunu vidéo ngeen abonné ci chaîne bi nga xam ni moo di les voix d'Afrique en wolof bii la seen dina leen digtal histoire yu am njëriñ yoo xam ni daf leen di jëriñ ñi ngi yemoon ci deuxième partie bi mooy fi nga xam ni moom la Thiendella defee accident yéen ñi nga xam ne nag yéen a ngi soog a yem ci histoire bi bëgg a comprendre troisième partie bi di ngeen di dellu ci ginnaaw ngeen seetaan partie 1 bi ak partie 2 bi disponible na ci bii la seen kon ñu continuer ci troisième partie bi Thiendella noonu la ko oto bi mbëkkee mu jëlee si ay gaañu yi metti loolu moom jëmm ji nga xam ne moo di Thiendella waa marché bi ñëpp daw ñëw yiw ko daan ni kan la ñii daan ni Thiendella moom mi nga xam ni dafay jaay ay yére fii ci marché bi moom la oto bi mbëkk nii ba mu jëlee si ay gaañu yu metti loolu noonu lañ ko jëlee daal di koy yóbbu hôpital Thiendella daal di entré sa hôpital ba waaye accident bi dafa metti loolu ba yaram bi daal lu bëri jëlee na si ay gaañu yu metti loolu soxnaam suus nga xam ni moo di Lisa daal di ñëw seet si ko ci hôpital bi waaye fekk ko ci melokaan bu doy waar ngir lan accident bu doy waar bi nga xamante ni Thiendella daal dina koy def Thiendella noonu la nekk ci boobu la hôpital di faju waaye nag si boobu la faju Thiendella ñàkk ci xaalis bu bëree bëri bi mu fajoo ba tàmbalee jot ak wéram as tuuti si la Thiendella génne daal di ñibbiwaat ci ak këram ak fekk fa soxnaam suus nga xam ni moo di Lisa waaye xam ngeen ni Lisa dafa mus a bëgg ab xaalis bokk na ci tamit moom mi nga xam ne moo di Lisa musul bëgg ki nga xam ne moo di Thiendella te yàlla tax maanaam li ñuy sëy yëpp da koy tere boppam day xuloog moom suba ngoon guddeeg bëccëg jëf ju ñaaw ju nekk ki nga xam ne moo di Lisa da koy def jëkkërëb juuju nga xam ne moo di Thiendella maanaam daal bëgg ko te yàlla tax te gis na ni Thiendella ginnaaw bi mu jugee hôpital ci accident bu metti boobu te ñëw sa kër ga Thiendella maanaam bitig bi mu yor sa marché ba xaalis bépp maanaam da koo xëpp ci am fajoom maanaam bitig ba mu doon jaay ca marché ba lépp ca boobule xaalis Thiendella xëpp na ko ci aw yaramam ngir daal di wér moo tax fan yi mu génne hôpital moom Thiendella daal di ñëw ci kër gi fan yooyu am xaalisam bëreetul léegi nag soxnaam si di Lisa da koy laaj xaalis ma jënd ay yére ma jënd ay chaîne comme ni ma ko tàmmee defee rek di ko laajub xaalis waaye Thiendella da koy woo ni ko yow Lisa yow am nga yërmande Lisa man maa ngi jóge ci accident bi ma génne hôpital yàggul sama feebar bi maa ngi ci diggante dund ak dee sonn lool yow jéem a wuti xaalis loo ci dollee ngir ma gën a mën a faj sama yaram nga may laaj pour jënd ay chaîne ak ay yére yow da ngaa dof wala lan moo la dal bi mu ko waxee loolu Lisa ne ko nag seetu naa fan yii yëpp maa ngi lay laaj xaalis ngay bañ bu waxee nga ma sama yaram bi sama accident bi ma def li ma man mooy kër gi da nga fiy nekk nga may jox xaalis kon ko dama lay séel da nga may jox lu ma soxla nga jox ma ko mënu ko ma ñibbi suñu kër ndaxte man kat sëy bi dama cee doyal allahu akbar Lisa musul bëgg jëmm ji nga xam ne moo di Thiendella ni ko yow ñaari baat yu ñu wax fan yi rek nga ni ma nga may ma baat xanaa da ngaa doyal ci sëy bi wala da ngaa bëggatu la sëy ki nga xam ne moo di Lisa ni ko man kay wax naa la ko fukk yoon damaa doyal sëkk ci bii la sëy li ma bëgg mooy Thiendella nga may ma baat ma ñibbi sama kër boo ma ko mooyul sax tey jii kër gi du ma fi fanaan comme que yow nag gaynde gu déggal jat nga man tey jii ma fanaan ci kër gi nii laa lay bàyyi ak sa feebar daal di lay romb ñibbi suñu kër boo ko xamee boo ko xamul man tas naa ki nga xam ne moo di Thiendella jàpp ni Lisa dafay caaxaan Lisa noonu la diree ay valisam génn ca kër ga ñibbi kër papam ak yaayam allahu akbar bàyyi Thiendella cundum ci gii la kër Thiendella nag bi loolu amee mu desi ak këram moom dong commencé riccu di jooy ngir lan accident bi mu def wérugul normal mi ngi xalaat yaramam ni mu sutantee moom mi nga xam ne moo di Thiendella waaye ba léegi Thiendella di ko gën a métti jabaram ji nga xam ne moo di Lisa wàcc na ko fi ba ñibbi leneen lu gën a métti jëmm ji di Thiendella ba léegi moo waroon soxna suusu nga xam ne moo di buri moo tax suba ngoon guddeeg bëccëg ci kër gi moom da ciy wét cundum moom Thiendella di jooy suba ngoon guddeeg bëccëg waaye Thiendella bi mu gënee am ak wér as néew ci kër gi moo nekk wér fi fan yooyu yëpp moom Thiendella dafay nekk di xalaat daal ni waa man lan moo ma dal lii lépp ci àddina su ma xalaatee fi ma jugee man kat yàlla joxoon na ma ko baax a baax muy jigéen joo xam ne jigéen gënu ko di buri ma daal di koy wor daal di takk koo xam ni mooy miir xaritam di soxna si nga xam ne moo di Lisa mii ma takk nag tey ju lu ma dugg moo ma ko dugal Lisa du jigéen ju baax guddi gu jot bala ma sëy ak moom dinaa ko fay xaalis bu weex tàll ngir doog a yegg ci kawam ma feebar ba sonn maa ngi nii ngir accident bi ba def mu daal di tas dem ñibbi bàyyi ma fi tey jii maa ngi wéet ñàkk naa sama liggéey muy boutique ba ma amoon daan ci liggéey sa marché ba ndax xaalis ba lépp xëpp naa ko ci faj boutique ba daanu na tey jii man dong maa des sama kër wéet gisuma
kenn di jooy suba ngoon guddeeg bëccëg ba nurootuma nit di xalaat moom Thiendella ba si yàgg Thiendella daan ni lii daal li ma ko teg man jàpp naa ni samay ñaari waajur ya ma abandonné ndax sax samay waajur waxoon na ma boo takkul kenn ku dul buri ñun pare nañ ci yow ma wóor leen dem takk jigéen ju ma gën a neex kon daal man fonk ma ndigali waajur gëm naa lii may doon ni coono yu métti yi samay ñaani waajur ya ma amul moo ma ko teg noonu la jógee moom jëmm ji nga xam ne moo di Thiendella dem fekk ji ñaari waajuram yooyu di jooy ba yëkkat moom mi nga xam ne moo di Thiendella daal di wax papam ak yaayam ni leen guddi yi li ma dal lépp jàpp naa ni ñàkk ñaani waajur moo ma ko teg li ma bëgg mooy ngeen ñaanal ma te maa ngi leen di baalu ak bu baax a baax ndax kat yéen waxoon ngeen ma bul mos a takk soxna si di Liza bul mos a woor ki nga xam ne moo di Buri waaye dégg ma woon seen diggal papa ak yaay maa ngi leen di ñaan ngeen jéggal ma te yàlla tax moom mi nga xam ne moo di Thiendella noonu la jéggale ay waajuram papaam ak yaayam daal di koy jéggal te yàlla tax ngir ak njureel daal di ñaanal seen doom jooju di Thiendella ba pare daal di koy dénk ay kàddu ni ko Thiendella li ngay dund yëpp wor moo la ko teg yàlla bëggul kuy wor yow Buri mii loolu noo mel tey jii suba ngoon guddeeg bëccëg Buri moo la ko def nga wor Buri dem takk jigéen joo xam ne xaritu Buri la loolu moo ci gën a bon tey ji nag li ngay dund yëpp ak wor moo la ko teg li lay digal mooy ñun baal na la ñoo la jur baal na la ci xol bu sedd guy waaye demal nga wuri ji Buri ba gis ko nga daal koy baalu àq Buri moom bu la baalul àq sa àdduna dootul mën a neex te yow mal xiyaam dafay gën a metti noonu la jógee moom Thiendella moom it commencé di wëraat fan la Buri di sëy léegi di jopp seen tund woowu di laajte ban woon ko kër gi nga xamante ni fa la Buri di sëy Buri mi nga xamante ni moom la woroon bi mu demee daal fay fekk Buri fekk fa jëkkër yi Buri jooju nga xam ne tamit moo di Antoine bi mu demee moom Thiendella waxtaan ak Buri ci ak gàcc ak kersa ak sëgg ak jooy ak rus moom jëmm ji nga xam ne moo di Thiendella daal di jàkkaarloog Buri daal di ko Buri wallaahi xam naa li la gën a métti ci àddina man nii maa la ko teg Buri man yoruma woon ñaar dërëm yaa ma doon jëndal ay dàll di ma jëndal ay yére yaa ma doon wax lépp loo xamante ni moom laa war a def suba ngoon guddeeg bëccëg ba place ba ma doon liggéey sa marché ba tama yoroon ko boobule place sax yaa ma ko ubbil may ma ko ci xol bu sedd Buri lépp defal nga ma ko man ma jékki-jékki wor la dem balay waaj a takk daal la fay bàyyi dem takk sab xarit lii metti woon la lool Buri nag tey damaa ñëw sama tànk yii ngir baalu la àq ndaxte xam naa ni jëf ju ñaaw jëmale def yàlla fay na la ginnaaw bi nga muñee ndax tey jii yor nga jëkkër ju am xaalis sa kër yaa ngi nii di foo dara yor kër gu neex loolu yow Buri waaye leen rek laa bëgg nga baal ma àq ndax xam naa ni boo ma baalul àq sama àdduna la yàqu na te sama àllaaxira tamit dafay gën a ñaaw bu ma fa demee bi mu waxee loolu Buri tamit tàmbalee jooy ndax Buri jigéen ju am yërmande la daan ni ko yow Thiendella wallaahi man de toppiwu ma la dara ndaxte xam naa ni def li ma gën a métti sama àddina yow yaa ma ko teg waaye yàlla nee na ku muñ ba ma muñee muñ naa ndax tey jii jëkkër ju baax laa yore jëkkër ju ma bëgg fonk ma wodd ma muur ma lépp mu topp tool ma ko yow nag jëf ju ñaaw ja nga def xam naa ni réccu nga ko suba ngoon guddeeg bëccëg man nag baal naa la ci xol bu sedd guy yàlla na la yàlla baal bi mu waxee loolu Thiendella tamit bi loolu amee Thiendella génnaat kër kooku nga xamante ni moo di Buri moom continuer ci këram di neex moom ak jëmm jooju nga xamante ni moo di jëkkëram di ki nga xam ne moo di Antoine nga xamante ni moom Buri moom la Thiendella waroon daal takk keneen Thiendella nag ginnaaw bi ko Buri waxee loolu moom Thiendella daal di génn ci kër gi daal di demaat ñibbisi ak këram nekk wéet ca kër googu di jooy moom jëmm ji nga xam ne moo di Thiendella waaye tamit mi ngi tàmbalee xelam mi ngi tàmbalee dal moom Thiendella tàmbali nag di julli di sant yàlla ndax Thiendella xam na ne mi ngi dund lu metti waaye kat papaam ak yaayam jéggal nañ ko Buri moom waroon tamit jéggal na ko moo tax këram li muy wéet di jooy waaye tamit dundam mi ngi tàmbalee neex waaye fan yooyu yëpp moom Thiendella mi ngi ñaanaat yàlla mayaat ko gëneen jigéen waaye mi ngi ñaan tamit moom mi nga xam ne moo di Thiendella yàlla musal ko ci ay saytaane ak làmmeñ ak xeetu mi demee noonu ndaxte xam na ni lu mu dund rek lu mel noonu ak jay ji ko ñi doon jay moo tax mu dund lu mel ni moom mi nga xamante ni moom moo di Thiendella nga xam ne dafa waroon ki nga xam ne moo di Buri léegi moom Thiendella ginnaaw coono yi muy dund ci si wéetaayam moom mi nga xam ne moo di Thiendella soxnaam sa nga xamante ni tamit moom moo di Liza moom moo des si coono si ndax Liza mii moom moo doon tere boppam jëkkëram jooju nga xam ne moo di Thiendella allahu akbar Liza ginnaaw bi mu tasee ak ki nga xam ne moo di Thiendella ba ñibbisi ak këram dafa yaakaar ne bu demee ci kër ga dafay am jàmm moom Liza bi mu demee nag fekk fa ñaari waajuram daal di wax ki nga xam ne moo di Liza yow kër gi tas nga fi mais doo fi toog maanaam tas nga ñëw ci kër gi mais kër gi doo fi toog Liza jëf ju ñaaw ja nga doon def kër Thiendella ñëpp yëg nañ ko siiw na ci tund wi yëpp yow sa jëkkër jooju ndekk da nga ko doon tere sa bopp daan lekk xaalisam mu feebar accident nga jàpp ko di ko laajub xaalis di ko toroxal suba ngoon guddeeg bëccëg yow Liza teg nga nu gàcc ñun ñooy say waajur mais kër gii da ngaa tas ñëw fi pour toog mais fii doo fi toog dina yàgg dara dina la wutal jëkkër nga sëy yow jigéen ju bon nga moo tax fan
yooyu yëpp Lisa dafa nekkoon di jooy ngir am lu ko métti ndax moom yaakaar na ni su ñëwee si kër papam ak yaayam dafay amee jàmm may dafa amee jàmm waaye papam ak yaayam moom mi di Lisa papam ak yaayam nu leen jëlee benn mbokkam boo xamante ne mi ngi wuyoo ci Lamara nag dafa nekk benn xale bu góor boo xam ni tux naan mandi gens lépp loo xalaat da koy def maanaam samba alar la boo xam ni dafay yendu si boîte yi day gens day tux day maan moom mi nga xam ne moo di Lamara moom papam ak yaayam noonu leen def daal di jël ki nga xam ne moo di Lisa daal di koy may seen mbokk moom nga xam ne moo di Lamara xam na ni Lamara du góor gu baax mais dañ ko may ngir mbokk la rek daal di jël Lisa may ko Lisa nag bi ñu ko koy doog a may beñoon na mais papam ak yaayam dañ koo forcé xupp ko ci Lisa bi mu amul suwaa daal di dugg ci sëy booba daal dem sëyi kër ñoom ki nga xam ne moo di Lamara bi mu fa demee nag Lamara nekk jëkkër joo xamante ni dafay tux comme ni ñu ko waxee naan gens mandi waaye tamit suba ngoon guddeeg bëccëg day dóor yi métti ki nga xam ne moo di Lisa allahu akbar Lisa ma doon tere boppam jëkkëram jo woon di cendela tey jii mujj na si jëkkër joo xamante ni jëf ju ñaaw ju ne da koy dóor di ko saaga wax ju ñaaw ju ne da koy def moo tax fan yooyu tamit moom mi Lisa moo des si réccu gi moo tax Lisa fan yooyu yëpp dafa jàpp ci yàlla nekk ci néegu séem Lisa nag fan yooyu yëpp mi ngi réccu naan lu ma dal tey ji ba dugg ci góor gi man maa ko teg sama bopp yàlla mayoon ma jëkkër ju baax ju ma fonkoon ma nekk naan ko bala ngaa yegg sama kaw danga may fay xaalis di ko fayeeku xaalis di ko toroxal di ko def jëf ju ñaaw ba ñàkk jooju la jëkkër tey jii maa ngi nekk dugg ci koo xam ne xaw ma lan la Lamara mi nga xam ne jëf ju ñaaw ju ne da koy def suba ngoon guddeeg bëccëg mi ngi may dóor te sañu maa tasaat di jooy di réccu si néegu sëy moom mi nga xamante ni moom moo di Lisa di rëccu ngir néegu sëy bu xat boobu mu nekkoon waaye tamit mi ngi ñaan yàlla génn ko ci xat-xat yooyu moom soxna suus nga xam ne moo di Lisa waaye Lisa moom na muy wéeti di jooy sa néegu sëyam moom mi nga xamante ni moom moo di Thiendella nga xam ne lépp moom la moom it wéetaayam ci kër ga mu wéet noonu lay jooyee naan ndax la di rëccu buri mi nga xam ne ñàkk na ko waaye ñoom ñaar di Lisa ak ki nga xamante ni moo di Thiendella jooy ni jooy di rëccu waaye tamit di sant yàlla ka nga xamante ni moom moo di buri moom ma ngi ci néegu sëyam bu neex nekk fa ki nga xam ni moo di jëkkëram jooju nga xam ni moo di Antoine di dund gu neex allahu akbar mbokk yi xool leen ñoom ñett ñii ki si njëkk di buri mi nga xam ne mi ngi dund gu neex ci néegu sëyam moom buri dañ kaa woroon ki ko woroon nag moom mooy Thiendella mi ko woroon léegi mi ngi wiit ci ak këram cëndum moom dong di jooy suba ngoon guddig bëccëg di réccu jëf ji mu def waaye tamit xool leen soxna si nga xam ne moo di Lisa nga xam ne moo doon tere boppam ki nga xamante ni moom moo di Thiendella Lisa xoolal fi mujj tey moom tey jii dugg na si jëkkër joo xamante ni dafay tux di naan di gens di ko dóor suba ngoon di ko toroxal di ko def jëf ci ñaaw te sañu koo beñ ñett ñi nag liñ si mën a jàngee dafa bari bi si njëkk mooy kuy wor nit yàgg mu yàgg di nga ko gis moo dal jëmm ji nga xam ne moo di Thiendella mi nga xam ne dafa waroon soxna si nga xam ne moo di buri war ko wor bu ñaaw a ñaaw dem takk xaritam daal di koy bàyyi Thiendella tey fii la mujj lii la am maanaam lam war ga mujj ko fenn ndax tey jii mi ngi wét ci ak këram ñàkk na palaasu liggéeyukaayam accident na ba yaram bi sutante jabaram ji ñàkk na ko di dund ay mettit ci këram moom jëmm ji nga xamante ni moom moo di Thiendella beneen bi si mën a jànge muy ki nga xamante ni moom moo di Lisa xale bu jigéen bu fi tere sa bopp sa jëkkër di def jëf ju ñaaw ju ni mel mujj gu ñaaw ngay am comme ni ko Lisa amee Lisa jëf ju ñaaw ju mu doon def li naan daal yéen a néeg la borom a cay fanaan jëf ju ñaaw jooy def rek moom mujj gi moom ngay am moo dal soxna si nga xam ne moo di Lisa lam doon toroxalee Thiendella di ko def jëf ju ñaaw loolu la am moom soxna si di Lisa ndax mujj na si jëkkër joo xamante ni jëkkër ju bon di ko toroxal di gens di naan di def yëpp di ko dóor suba ngoon guddeeg bëccëg te suñu ko bañ lu ko waral mooy def daan tere boppam jëkkëram jawoon moom mi nga xam ne moo di Lisa moo tax mu mujj fii ñoom ñett ñi nag ñaar ñi mujj nañ fu metti ki nga xamante ndax ñoom ñaar ñi mujj fu metti lu ñaaw lañ doon def ki si doon def lu baax ak lu neex mujj fu neex mooy soxna si nga xamante ni moo di buri mbokk nag histoire bii ku nekk mën nga see jàngal sa bopp mën nga see jàng boo xam ne sax ñun jàngeewuñ ci ñun ndax histoire bi lépp ay jàngat la te yéen ñi ko seetaan ba yëg si fii tamit muy première partie bi deuxième partie bi ak troisième partie bi yaakaar naa ni jàng ngeen ci lu bëree bëri ku ci nekk ci commentaire yi mën ngaa wax ci bile histoire lan nga si jàngee fi ñu koy jeexalee mooy jàngat bi ñu si def te ku nekk xam naa bàyyi nga ci xel bi si njëkk mooy ñaanu waajur ak dégg ndigali waajur ndax jëmm ji di Thiendella coono bu metti bi muy dund tey jii nii yëpp fi mu tàmbalee mooy déggul ndigali waajuram ndaxte ay waajuram waxoon nañ ko bul musa takk soxna si di Lisa sooy takkal buri ndax buri moo la defal lépp waaye ki nga xam ne moo di Thiendella déggul ndigali waajuram dem takk ki nga xam ne moo di Lisa bañ a topp ndigali waajuram moo tax li ko dal bokk na ci ñàkk dégg ndigal waajuram beneen bi ñu si jàngee mooy li nga xamante ni moom moo di wor yàlla na yàlla musal ci wor tey tamit lu gën a dal Thiendella mi wor si la bokk ndax wor jigéen ndax wor lu baax moom mi di Thiendella jigéen ji mu yoroon di buri mi buri daf ko doon toppatoo di ko jëndal yére ubbil ko liggéey place bu bi liggéey defal ko lépp
ba mu dem des lu dul takk mu daal koy wor dem takk xaritu buri daal di bàyyi buri moo tax wor gi mu wor tamit lu ko dal tey jii wor si la bokk yàlla na yàlla musal ci wor. ñetteel bi ñu siy jàngee day ñëw si ki nga xam ne moo di Lisa mi nga xam ni dafa doon tere boppam jëkkëram wala sax bu ko jëkkër ji soxlaa bala mu seex ak moom daf koy fay xaalis bu weex tàll mbokk yàlla na yàlla musal si yenn jigéen ñi nga xam ne dañuy tere seen bopp seen jëkkër jigéen ju ko ciy def nag mujj gu ñaaw ngay am comme ni ko Lisa amee. Lisa ma doon tere boppam jëkkëram fu mu mujj mooy jëkkër joo xamante ni daf koy dóor suba ngoon di ko toroxal te sañu koo bañ sañu ta tas di dund lu métti ci néegu sëy moom Lisa loolu la ko yàlla fayee. kon mbokk yi yàlla di yàlla may dégg ak topp histoire bu bari jàngate ngi noonu ku nekk mën nga